dal leen ak jàmm mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi ci xibaaru digg bëccëg gi mbokk yi nag li nga xamante ni moom moo gën a fës ñu daal di ko nemmeeku ci askanu sunu gaal ba mu daj këpp du leen lu dul coowul Ousmane Sonko ak Adji Sarr mbokk yi nag coow li nag def na bës ci réewum askanu sunu gaal ginnaaw démb daje bi nga xamante ni moom la Adji Raby Sarr daje ak ñi nga xamante ni kat ñoom ñooy ñi koy teewlu ci tribunal bu Ndakaaru Ndiaye Jal Diop mbokk yi kàddu yi nga xamante ni moom la fa Adji Sarr yëkkati nekk ay kàddu yoo xamante ni kàddu yu doy waar la réewum askanu sunu gaal yëpp ànd maase booloo ni kàddu yi ñaaw ba ñaaw jeex ay kàddu du ko gën a ñaaw ci réewum askan wi yëglekaayu askanu sunu gaal gi yëpp xëyandoo yëy yàbbi ci mbir mi lee mbokk yi ñu daw waax wuuti fa nga xam ni moo di ca leeral waa leeral nag li ñu fësal xamle ko moo di indi nataalu ki nga xam ni moo di docteur bii di wéy ci turu Alfousseynou Gaye moom Alfousseynou Gaye nag mbokk yi ñu ngi ñuy xamal ni nag moom ci jëmi boppam nemmeeku na waaye gis na li nga xamante ni moom moo di man niw ci kanamu Adji Sarr keroog ba mu jàkkaarloog moom gynécologue bi nag mbokk yi kàddu yooyu nga xamante ni moom la yëkkati ki nga xam ni moo di avocat Adji Sarr di wéy ci turu maître El Hadji Diouf laaj na ko nag ni ko waa yow spermatozoïde yi nga wax di màndiw bi nga ni moom nga nemmeeku anakan moo ko moom nangu ci àddu waaye itam tontu ci benn yoon maanaam moom mi nga xamante ni moo di gynécologue bi tontuwul benn yoon ci boobu les questions ba nu ko laajee tamit ndax certificat médical bi dafa seetal wecc leaderu Pastef bii di Ousmane Sonko ci boobu les questions leeral nee na borom blouse blanche bi lay tontuwul ba tey ñu wéy di desandi ci leeral mbokk yi procureur bi di ministre public bi moom ci jëmmi boppam nag demandé na ki nga xam ni moo di juge bi boobu chambre criminelle bu Ndakaaru Ndiaye Jal Diop daal di déclaré nag Ousmane Sonko coupable yi nga xamante ni Adji Raby Sarr mi ngi ko koy tuumaal mbokk yi nag li ko ci mën a fekk moom Ousmane Sonko bokk na ci 10 ans de prison itam ba tey ca lañu koy toppee bokk na ci yëglekaay gi nee na corruption de la jeunesse ci loolu nag mbokk yi procureur bi nee ñu condamné ko ci lu tolloog juróomi ati kaso daal di koy laaj ñaari million ci sunuy koppar ba tey 5 ans ci li nga xamante ni moom moo di menace de mort yi nga xamante ni moom la doon defal Adji Sarr ginnaaw Ousmane Sonko ka tooxi doona ak musiba maa ba kumba mën a dal ci li nga xamante ni moo di mbir mi le kooku Ndeye Khady Ndiaye lay moom nag li nga xamante ni moom la ko procureur bi gàcc ci aw ndoddam du lenn lu dul 5 ans de prison waaye itam war a joxe tamit li nga xamante ni moo di 100,000 francs CFA moom nag lañu koy toppee moo di complicité de viol maanaam koo xamante ni rek da ngaa jàppale kii nu jiiñ ni daa def viol bi bu fekkente ni nag viol bi dëgg la moom mi nga xamante ni moo di Ndeye Khady Ndiaye looloo ko ciy fekk coow li nag mbokk yi ba tey ñu desandi ca leeral Pape Ogo Seck ci jëmi boppam moom mi nga xamante ni mooy président de l'association des juristes africains yëkkati na ci ay kàddoom ne quand la justice va mal tout va mal bu fekkente ni justice bi doxul rek dara du dox ci réew coow lii di coowlu Ousmane Sonko ak Adji Sarr daal nekk na coow loo xamante ni lu yàgg lool la ci réewum askanu sunu gaal boobaak négé ni ñu koy waxtaanee 2021 ba négé ni lii la coow jur na nag musiba mbaaba kumba mu rëy ci réew mi ndax ay bakkan rot na fi coow li tam li mu yàq ci li nga xamante ni moo jëm ci ay matériel kenn xamul nu mu toll ay bien public yoo xamante ni mooy fupp yi nga xamante ni saa su nekk rek bu nu woowee Ousmane Sonko dañuy jóg taxaw di jàmmaarloog takk der yi saa su nekk rek coow di am ba ay matériel di ci yàqoo waxuma la matériel yi sax waaye ñi nga xamante ni ñoo ci ñàkk seen bakkan rek nekk na mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la te dara waralu ko lu dul coowul viol diggante yaama viol ak violuma la Ousmane Sonko moom saa su nekk rek la muy fësal ak di ko xamal askanu sunu gaal du leen lu dul mbir mi coow li du leen lu dul complot mbir mi nag mbokk yi ginnaaw kàddu yi nga xamante ni moo tukkee ci procureur ñu déglu nag bu baax a baax ki nga xamante ni moo di juge bi war a dikk nag janook askan wi wax li nga xamante ni moom moo di dogal bi ñu jël ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr niki alxames le 1er juin démb nag mbokk yi ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko teewul benn yoon ca fa nga xam ni moo di ca tribunal ba waxuma la moom waaye ay avocat dañoo mujj daal di génn ca salle ba waaye itam ñi nga xamante ni itam ñoo doon layal Ndeye Khady Ndiaye dañoo mujj itam ñoom it génn ba ko fa Adji Sarr rek cundum ca fa nga xamante ni moo di ca tribunal ba yëkkati ay kàddoom wax lépp li nga xamante ni rek mi ngi woon ci xolam ngir am ndam ci kaw ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko milee mbokk yi ci naka noonu ñu génn tuuti daw fa nga xam ni moo di ca Seneweb mbokk yi wax nag ci li nga xam ni moom moo xew ca Mbuur nekkam nag mbir mu yéeme te doy waar di génn jigéen joo xamante ni moom ci jëmmi boppam li ko arrivé nag du leen lu dul jarbaatu baayam bii di ab cousin moom moo daal di sëgg ci kawam nag sëgg bu yéeme te doy waar waa ji ci jëmmi boppam dafa nekk nag ndaw si di bëgganteeg moom cousin bi lee waa ji maçon la bi mu demee nag dem dajalaatu góorgóorlu ba dara desul li nga xamante ni rek moo di waral tàllal loxo ki nga xam ni moo di ndijaayam jilee ngir mu may ko soxna bi mu dikkee nag waxtaan ak ki nga xamante ni moo di ndijaayam la ma ko fësal xamal ko du leen lu dul sama doom ji matagut a sëy noppiwul sax ngir sëy moom ci jëmmi boppam day jàng tànk nanga ko bàyyi nag ci ni mu gën a gaawee te xam ni moom day jàng noppi ma benn yoon ngir may la ko naka noonu mbokk yi waa ji nga xamante ni moo di maçon bi di cousin wu ndaw silee daal dee fexee nag waxtaan ak téléphone ndaw si fexee rek ba daal di ko yoot ko ba daal di ko rëbb nag yóbbu ko ci génn kër naka la nu àgg rek mu daal di ko xëcc taf ci kawam daal di pàdd mu daanu mu daal di sëgg ci kawam te kat laataa ñuy daje ci rendez-vous ba ca waxtaanu téléphone la mu gëmal ndaw si du leen lu dul kaay ñu waxtaan bu ko defee rek ñu trouver solution ay ci biir waxtaan woowu rek ci la ko daal di naxee ba daal
di ko daaneel ci suuf yëkkati li nga xamante ni moo di ab pantalon daal di séq ak moom yoo la ko ndaw si daal di jóg nag am lu ko naqari lool ak naqaram ak mettitam mu daal di waaxu ba ci ki nga xamante ni moo di yaayam daal di koy xamal mbir mi wax ko mbir mi ni mu demee wax ko itam ni nga xamante ni noonu la ko jarbaatu papaam bi violé naka noonu nag ki nga xamante ni moo di bàyyi xale bu jigéen bi mer ba futtu nag ànd ak doomam ji daal di dem nag ca kër docteur ñu xool nag gis ni xale bi dañoo yegg ci kawam ci naka noonu nag la waajuru xale bu jigéen bi daal di porter plainte ca gendarmerie bu Njagañ mbokk yi nag ci naka noonu ñu daal di jàpp waa ji li daal di ko arrêté placé ko sous mandat de dépôt mbokk yi buñ ci jógee nag ñu daal di ciy ñambaas tuuti ci lu jëm ci wàllum tàggat yaram ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di Lions yi di gaynde yi di UV yi askanu sunu gaal ñoom nag fa séen nañoo laale ndiki tey ji ak waa Israël à partir de 18h ñoom ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di gaynde yi nag seen match bu njëkk doon ko luppe woon waaye ki nga xamante ne moo di Malick Daaf nag moom fësal na waaye itam xam na ni nag équipe bii nag dinañ gis beneen équipe boo xamante ni wuute na ak équipe bi nga xamante ne moom la ñu gisoon te nu daal di koo gagné ñoom nag gaynde yi ne ñu noppi nañu rek ngir daal di woon seen bopp bu baax a baax Israël nii ñoom ay gaynde lañu te itam ngir fësal seen bopp bu baax a baax wanetewaat seen bopp ci li nga xamante ni moom moo di mondial bile ñoom gaynde yi ne duñu ci bañ dara lépp luñ mën rek ngi dinañ ko daal di def ci li nga xamante ni moo di compétition bi te it lu nu mën ba daal di jël coupe bi dinañ ko def ndax kat ñoom ku ne xam na ni ay jàmbaar lañu ci li nga xamante ni moom moo di jongante yi nu génn mbokk yi wàllum làmb ñu daal di dem rek gis ki nga xamante ni moom moo di mbër mi di woy ci turu Tapha Tine moom nag digganteem ak Sa Thiès daanaka rek la ca des bareetul ndax am na kenn koo xamante ni kenn la ci promoteur yi waxtaan ci boobule combat ñun nag combat bi mu ngi ci ab table benn promoteur ñaari mbër yi nag bokk lool li nga xamante ni dañ koo daal di niroo rek muy Sa Thiès di Tapha Tine li naan garab ci kaw lay fekkante ku ne xam ne ni Tapha Tine bëri na ak ki nga xamante ni moo di magi Sa Thiès mi le waaye nag teewul ñoom ñaar ñoo bokk ay victoire ku ci nekk ci ñoom ñaar fukki victoire rek ak juróom nga daal di am muy Tapha Tine di Sa Thiès ñoo tolloo li nga xamante ni moom la ñu am ci ay ndam ci li nga xamante ni moo di wàllum combat waaye te mbokk yi leneen loo xamante ni ñoom ñaar bokk nañ ko daal di ko méngoo niroo ko lool muy Sa Thiès di Tapha Tine ñoom ñaar ñoo bokk ay adversaire yi nga xamante ni rek bëri nañu ak ñoom muy ñetti adversaire yoo xamante ni mënees nañ leen tudd te làmb di leen bàyyi xel bu baax a baax ñu am baat itam ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum làmb kon nag adversaire yi ñu bokk Tapha Tine ak Sa Thiès bokk na ci Boy Sey waaye itam Moussa Dioum ak ki nga xamante ne moo di Boy Niang 2 mi nga xamante ni moom it mi ngi wane boppam bu baax a baax ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum làmb mbokk yi li mooy li nga xamante ne moom lañ leen indiloon tey ci li nga xamante ni nag moom moo di xibaar yi ñu taataan ci digg bëccëg gi donc ñu jox leen dig daje mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi bu subaa ak jàmm ak salaam laata loolu rek ñuy sàkku ci yéen ngir daal di abonné commenté waaye itam bës cloche de notification bi ngir lépp lu duggati rek ngeen daal ci mën a jot ci ni mu gën a gaawee mbokk yi nag kon Thiès Info di leen jaajëfal waaye itam di leen gërëm ci teewlu bi ak déglu gi waaye itam di leen jaajëfal bu baax a baax ci commentaire yi nga xamante ni yéen a ngi koy amal mbokk yi ci abonné yi nga xamante ni yéen a ngi koy abonné ak ñi nga xamante ni nag seen yitte du leen lu dul saa su nekk rek di jël lien wu Thiès Info yi di ko partagé fépp ci àdduna wërngal këpp mbokk yi ñuy ñaan jàmm ak salaam ci réew askanu sunu gaal yàlla mi moom kaw te kaw kaweel kaw ba kaw daana wut sunu kaw yàlla na gën a saxal li nga xamante ne moo di jàmm ci réew askanu sunu gaal mbokk yi jërë ngeen jëf bu suba ak jàmm